yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. di leen remercier ci accueil bi donc li am mooy dafa am ay bonne volonté yoo xam ne ay sénégalais lañu nekkuñu ay politiciens nekkuñu koo xam ne parti Pastef lañu bokk yoonu président Sonko nekk ci yoonu président Diomaye nekk ci ay sénégalais yoo xam ne soxlawuñu dara ay état li leen tax a jóg mooy dimbali ndaw yi te man bokk naa ci ñi nga xam ne wax naa leen ñu choisir ñi nga xam ne ay ex détenu lañu wala ñi nga xam ne dañoo nekk ay blessé parce que nekk pratiquement ñu bari ñoo xam ne dañ ko soxla. foog naa ne am na ay vidéo yoo xam ne jot ngeen koo gis loolu moo tax ma décidé ne yéen ñi nga xam dama leen koy jox du moo leen filmer waaye ku ci nekk ci ñi nga xam ne jox nañ ma liste bi dinaa la jox une enveloppe de 100 000 francs yoo xam ne ñoom ci seen xaalis bopp la ñu yëkkati jox leen ko donc bu état loo xam ne daf koy daal di may pour dimbali leen ko juste pour li nga xam ne moom mooy tabaski bi. donc ñeneen ñiy wax ak yooyu itam amul solo parce que ne dañuy wax ne booy def lu baax bu la neexee nga wane ko bu la neexee doo ko wane. wane bi c'est pour permettre ki nga xam ne bëggul woon def wala xamoon fu muy aw mu def ko loolu moo tax ñu koy wane ñu choisir Bignona parce que ku nekk xam ne nekk fu fay leen nag parce que yéen kenn mu leen fay te xeexoo leen woon pour ñu fay leen te bu leen fayee sax war na leen war a fay parce que da ngeen a libéré peuple bi tey li am lu feeñ lu bari Sénégal yéen bokk ngeen ci bu fekkoon tey libéré woon peuple bi ba ñu am beneen pouvoir bu bees kon li ñuy gis nii muy réduction des comptes xaalis Covid bi ñu sàccoon ak lu ñu mel lu ci bari kenn du ko gis kon yéen tey ku leen jox war na leen jox ku leen joxul itam war na leen jox parce que déjà mënal ngeen seen bopp te kenn fayu leen parce que da ngeen a xeex kenn fayu leen parce que da ngeen a yàq mais vous avez libéré le peuple et nous sommes très fiers de vous loolu moo tax ñu ñëw ànd ak monsieur le maire ci dalal bi ñu dalal ñu fas yéene leen jox yóbbante bi nga xam ne dañu ko jox pour ñu jox leen ko te bu amaatoon itam ni ñu ko defee nii noonu lañu koy defee waat parce que ki yore xaalisam di ko joxe ki mu bëgg nga joxal ko kooku nga koy jox ku la ne joxal ma ko koo xam ne ci blessé yi la bokk koo xam ne dañ ko tëjoon boo ko joxee keneen da nga koy tooñ ki mu choisir pour nga jox ko wala ka nga ko wax fu mu jox ko kooku nga ko fay joxal donc yéen lañu choisir te yéen lañ koy jox te bu amaatee leneen loo xam ne dañ leen ko war a jox dañuy ñëwaat ba fii jóge Dakar ñëw jox leen ko incha allah.